alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. waa mbokk yi ñu ngi ba léegi ci julli tey ñu ngi waxtaan loo xamante ni de yitteel nañu bari des fois daf ñuy arrivé mooy di hésiter ci julli naan ñett laa am wala ñeent est-ce que ñaar laa julli wala ñett loolu bari na lu ñuy dikkal léegi loolu bu ñëwee nan la ñuy def waa léegi lu ñu war a njëkk xam mooy que ni nit ki bu mu jël loolu mu nekk habitude am mooy il faut être fort bul jàpp ni yow chaque fois rek loolu di la kii déedéet yow na nga nekk koo xamante ni mu ngoo ku tranquille nga sa julli des fois bu la arrivé est-ce que ñaar wala ñett léegi nan la ñuy def léegi su fekkente ne nit ki dafa ne waa man taxaw ne waa man julli naa ñaar laa am wala ñett laa am wala mu ne ñeent laa am wala ñett laa am donc muy dute léegi nit ki bu dutee bu dee muy sikki sàkk ñaari mbir mooy ci am mooy mu sikki sàkk ba xam ni waaw xalaat mais trouvé wul dara ne waa man ñaar laa def wala ñett xalaat ba léegi trouvé wul dara wala boog nit ki sikki sàkk mais après trouvé na ne waa man ñaar laa julli wala ñett rek ne waa ñett la wala ne ñaar la donc ñaar yooyu ñooy am mooy nga sikki sàkk après mujjee trouvé wala nga sikki sàkk trouvé wuloo léegi nan lay demee léegi nii la nit ki maa ngi julli naa ba léegi maa ngi ne waa ñaar laa am wala ñett lu may xalaat mooy donc essayer trouver xam ko ñaar laa julli wala ñett taxaw ñaar wala ñett ma xalaat gisuma xaw ma lan la naa jàpp lu gën a tuuti bu dee ñaar wala ñett xalaat naa ba trouvé wu ma xaw ma ndax ñaar wala ñett la hésité naa lool jàppal ni donc ñaar la bu dee ñett la wala ñeent jàppal ni ñett la toujours bu dee trouvé wuloo moom jàppal bu gën a tuuti bi léegi boo jàppee bu gën a tuuti bu dee ñaar wala ñett nga ne xalaat trouvé wuloo jàppal ni donc ñaar la après nga continuer sa julli comme ni mu waree léegi bu dee noonu nga def léegi boobu boo jullee ba nga xamante ni léegi ñëw nga ba foo sujootee léegi ba nga xamante ni yaa ngi taaya mu ngoog gis nga fii yaa ngi taaya léegi sëlmal rek moo des boobaa soo yegsee fii nag gis nga après da ngay sujootaat yeneen ñaari sujoot gis nga sujootaat beneen sujoot mooy nga wax li ngay wax li rek boo sujootee gis nga comprendre nga li mooy que ni yow ñaar nga wax wala ñett ñaar laa def wala ñett xamuloo jàppal ni donc bu gën a tuuti bi rek ñaar la bu dee ñett la wala ñeent jàppal ni mu ngoog ñett la après nga continuer sa julli waaw boo demee ba ca dernier ràkka bi boo demee ba sujoot sa ñaari sujoot yi mooy dernier ràkka bi gis nga ba nga sujootee après ñëwaat gis nga ñëw fii léegi bi moom mooy pare sëlmal rek moo la dese fii nag doo sëlmal looy def mooy da ngay sujootaat yeneen ñaari sujoot da nga naan encore allahu akbar subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi gis nga après nga ñëwaat rabbi xfirli après nga defaat subhana rabbiyal a'la comme sànq ba mu jeex soo ñëwaatee fii après nga sëlmal ne asalaamaaleykum wa rahmatullah gis nga donc lii mooy su fekkente ne dem nga mooy xamuloo ndax ñaar la wala ñett te trouvé wuloo nii ngay def mooy da ngay dem ba mu dese la sëlmal rek nga sujjóot doo sëlmal nga sujjóotaat ñaari sujjóot léegi nag beneen bi mooy dafa xaw a nduróo nañu xool mooy nee nga ñaar la wala ñett wala ñeent nga xalaat ne je me rappelle ñaar la wala nga ne je me rappelle ñett la mais trouvé nga daal xam nga léegi fan nga tolloon boobaa looy def mooy da ngay julli ba nga xamante ne léegi dem nga ba sujjóot sa ñaari sujjóot yu mujj yi gis nga sujjóot ba mu ñëw mooy ba nga xam léegi yaa ngi taaya nga léegi sëlmal rek moo la dese boo yegsee fii na nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullah après nga sujjóotaat allahu akbar subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi nga ñëw gis nga comme ni ngay def rek rabbi xfirli après nga ñëwaat allahu akbar comme ni nga def sànq rek après nga ñëwaat soo ñëwee fii nga dewaat asalaamaaleykum wa rahmatullah gis nga fii bu njëkk bale mooy dangaa ñëw taaye avant ngay sëlmal nga sujjóot ñaar mais fii ba nga sëlmalee ba pare nga sujjóotaat ñaar ñëw sëlmal donc noonu lay demee bu fekkente ne daal dute nga léegi trouvé wuloo jàppal bu gën a tuuti boo demee ba mu dese la sëlmal kese nga sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot nga sëlmal bu dee nag dute nga trouvé nga nee nga ñett wala ñeent ñett la wala ñeent la trouvé nga boobaa da ngay julli ba sëlmal boo sëlmalee nga sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot après daal di sëlmalaat noonu la incha allah yàlla na yàlla yombalal ñu jégal suñuy bàkkaar